جد باللطف يا إلهي من له زاد قليل مفلس بصدقياتي مي عند بابك أبا بكر جد باللطف يا إلهي من له زاد قليل مفلس بصدقياتي مي عند بابك لخيتك وكو ذنبها ذنب العظيم فاغفر لي ذنب العظيم بين إنه شخص قريب مذنب أبا بكر جد باللطف يا إلهي من له زاد قليل مفلس صدقياتي مي عند بابك أنا صبي سرين بابكر سي من إزيان ونزيان وسوى بعد ساعة بين منك إحسان وفضل بعد إعطاء الفقير جد باللطف يا إلهي من له زاد قليل مفلس صدقياتي مي عند بابك كتي بك سرين بابكر سقال يا ربي ذنوبي مثل رملي لا يقام بين فاعف عني كل ذنب واصفعي صف على قلبي جد باللطف يا إلهي من له زاد قليل أبا بكر مفلس بصدقياتي مي عند بابك أنا صبي سرين بابكر سي كيف علي يا إلهي ليس لي خير الأمان بين سوء أعمالي كثير ذات طاعات باللطف يا إلهي من له زاد قليل واو مؤلس بصدق صدقياتي مي عند بابك لخيتك وكو عافني من كل داء عافني من كل داء عافني من كل داء واخد عني حاجتي بين إن لي قلبا سقيما أنت من ياسر علي جد باللطف يا إلهي من له زاد قليل واو مخلص صدقياتي مي عند بابك أنا صبي سرين بابكر سي قل لناري أبردي يا ربي بها لخيتك وكو قل لناري أبردي يا ربي بها كتي جن بقي ينتبي قل لناري دبتي تي في يقل لناري أبردي يا ربي كتي جن بقي ينتبي قل لناري كتي جن بقي ينتبي قل لناري أبردي يا ربي يكتي للخشك قل لناري قلنا نار كوني أنت في عاقل قليل لطفي يا إلهي من له زاد مفلس صدقياتي مي عند بابك لخيتك وكوني أنت شافي أنت كافي أنت شافي يلا أنت كافي أنت شافي يلا أنت كافي أنت شافي يلا أنت كافي كتي جن بق سيدنا محمد كتي جن بق سيدنا محمد لخوتك وما ويلين كتي جن بق سيرين بابكر سن لخوتك وما ويلين يلا أنت كافي أنت شافي واو كافي أنت شافي واو كافي أنت
anta shafi yàlla anta kaafi anta kafi yàlla anta kaafi anta shafi yàlla anta kaafi waaw anta kafi yàlla anta kaafi ku ci gën a bëgg yonent bi seen loxo ca kaw ma waye leen yàlla anta kaafi taalibe Cheikh yaa ngi taalibe Cheikh yaa ngi taalibe Cheikh yaa ngi waaw taalibe Cheikh yaa ngi nanu awlaadu Tijaani def leen ni seen loxo yëkkati leen loxo yi ca kaw seen loxo ca kaw ma waye leen yonent ku ci gën a bëgg Serigne Babacar loxo ca kaw ma waye leen yonent nahnu awlaadu Tijaani yëkkati leen loxo yi ca kaw ku ci gën a bëgg Seydina Muhammad loxo ca kaw ma waye leen taalibe Cheikh yaa ngi waa taalibe Cheikh yaa ngi taalibe Cheikh yaa ngi taalibe Cheikh yaa ngi nanu awlaadu Tijaani def leen ni seen loxo ku ci gën a bëgg Seydina Muhammad loxo ca kaw ma waye leen yonent na'uudu billahi min sharril kufaari wa min sharri nasaara wa min sharri saraatini wa min waziirin wa jinnin summa dhi qadrin fa min wa aynin wa aynin الشياطين ku ci gën a bëgg Serigne Babacar loxo ca kaw ma waye leen ku ci gën a bëgg Seydina Muhammad loxo ca kaw ma waye leen Madina laa bëgg a dem Madina laa bëgg a dem doxam ma moo mata naan suufam sa moo mata dox dandar ma jaag na neexee man wa taslimu ku may ñaanal ma dem ca yonent bi ku may ñaanal ma dem ca yonent bi Madinatul Munawwara fa laa bëgg dem man Madinatul Munawwara ca yonent bi laa bëgg dem ku ci gën a bëgg Seydina Muhammad loxo ca kaw ma waye leen yonent ndoxam ma moo mata naan suufam sa moo mata ndox dandar ma jaag na neexee ban wa taslimu waxusil xoole waxusil xoole waxusil xoole waaw waxusil xoole waxusil xoole la ca Madina tu yonent may ñaanal la ñaanal ma dem ca yonent bi ana ñi fa bëgg a dem te loxo ma wayal yonent ku ci gën a bëgg Seydina Muhammad loxo ca kaw ma wayal leen yonent hëb lana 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 hëb lana waaw waaw hëb lana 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 hëb lana waaw waaw najjina mimma naqa ربنا يلا أنت خادي والمنادي جرئي جتبي لطفي يا إلهي من له سات قليل مفلس بصدقياتي بين بابك يا جليل aki dogal ami sañ-sañ ci diine yee dëkk Ndar ko may sañ ba xalifa mësul la tooñ boromam saggan ci Babacar xalifa mësul la tooñ moromam saggan ci Babacar aki dogal ami sañ-sañ ci diine yee dëkk Ndar ko may sañ Babacar ala yéen doomi soxna yee waay mënu saggan ci Babacar sëñ Babacar Si Ndar géej la juddoo mënu saggan ci Babacar doomi maam Roqaya Njaay lay wayal waay saggan ci Babacar doomi maam Maodo Malick lay wayal waay mënu saggan ci Babacar
soxna Rokhaya Njaay mi ngi Louga bu nu sàggan ci Babacar ay sëñ Babacar lay wegal bu nu sàggan ci Babacar ana soppey Maam Rokhaya Njaay bu nu sàggan ci Babacar ana soppey Maam Abdul Karim Sarr bu nu sàggan ci Babacar ana soppey Alaaji Mujibu yi bu nu sàggan ci Babacar ana soppey Baay Mawdo Jaye bu nu sàggan ci Babacar ana soppey Alaaji Raasin Mbay bu nu sàggan ci Babacar ngalla yéen mbokki Louga loo yi bu nu sàggan ci Babacar ana soppey Maam Abdul Karim Sarr bu nu sàggan ci Babacar ana soppey Maam Soxna Asto bu nu sàggan ci Babacar ana soppey Sëñ Babacar Si Mansour bu nu sàggan ci Babacar ki fi yor cër ak i dogal ami sañ-sañ ci diine bu nu sàggan ci Babacar ana soppey Sëñ Babacar yi bu nu sàggan ci Babacar mbay ku ci sàggan ñu dem bala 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 mbay ku ci sàggan takkusaan gi takkusaan gi takkusaan gi takkusaan gi ku ci bëgg Sëriñ Babacar loxo nu màggal Yonent bi ana taalibe Cheikh yi ana taalibe Cheikh taalibe Cheikh laay bégal ngir Yonent bi taalibe Cheikh laay bégal ngir Yonent bi ku ci bëgg Sëriñ Babacar yëkkati leen loxo ku ci bëgg Sëriñ Babacar yëkkati leen loxo taalibe Cheikh laay bégal ngir Yonent bi ana waa Louga loo waa Débé laay bégal ngir Yonent bi DBT TV laay wayal ngir Yonent bi DBT TV DBT TV waa DBT laay bégal ngir Yonent bi ku ci bëgg Sëriñ Babacar yëkkati leen seen loxo yi ca kaw ku ci bëgg Sëriñ Babacar yëkkati leen seen loxo yi ca taalibe Cheikh laay bégal ngir Yonent bi Cheikh laay bégal ngir Yonent bi nahnu awlaadu Tijaani min hubuwaatil maani taalibe Cheikh laay bégal ngir Yonent bi ku ci bëgg Sëriñ Babacar yëkkati leen loxo yi ku ci bëgg Sëriñ Babacar yëkkati leen loxo yi taalibe Cheikh laay bégal ngir Yonent bi waa Louga laay bégal ngir Yonent bi abuna Abubakar wa in kaana fil xabri radayna bihi shaykhan Sëñ Babacar radayna bihi shaykhan Sëñ Babacar radayna bihi shaykhan wax leen radayna bihi shaykhan Sëñ Babacar ila Sëñ Babacar ñu dem bala mbay nañu way la mbay la ko jiital mbay dafa ànd ak mbayam mbay si bu jiitoo ñun bu nu jàqee mbay bu ñu tiitee mbay ba ko woowee bu leen ko fàtte di ñaanal ko al amin bu leen ko fàtte di ñaanal al amin bu leen ko fàtte di ñaanal al amin Sëñ Abdou ba mu amee fukki at ak juróom benn na ko Sëñ Babacar woo na ko doxalal al amin moo tax man ni ko bu daan dem Saalum bu daan dem Saalum yóbbu camion ceeb yóbbu camion dugg ñu dem bala mbay nañu way lool mbay la ko jiital mbay dafa ànd ak mbay si bu jiitoo ñun bu nu jàqee mbay bu ñu tiitee mbay ba ko woowee mbay bu nu jàqee mu jàll mbay bu ñu tiitee mu wàll
bay ba ko woowee mu wuy si la bay bu nu jàqee mu jàlle noo bay bu ñu tiitee mu wax bay ba ko woowee mu wuy si la jéggi ma siir atum bay jàlle nu yaay su jéggi ëllëg ca kaw sara nandal ñu kaw sara ëllëg ca kaw sara nandal ñu kaw sara suñ maam bu naan ne góor gi bu naan ne ëllëg su naan ne góor ga la kon kan duy di gon an ratatal moo di kon bu nu sàggan ci Babacar bu nu sàggan ay bu nu sàggan waay ba nu màggan ay bu nu sàggan ay ba nu màggan ay bu nu sàggan ay bu nu sàggan ay bu nu sàggan ay bu nu sàggan àndandoo bi àndandoo bi taqaloo bi yal na yàlla xoole nu mbay sunu ngam Seydi Mbay Si li nañ ci jaar yal na yàlla dolli sagal adara nañ ni ñaan yàlla dooti fay sutura na jibo Tijaan na jibo Xaadir na jibo Laayeen na jibo Buritoon na jibo ñépp way na mbay ci meloom dellu sant mbay ci jikkoom kenn desul du rakk du doom wër na waati waawano kan moo ci gën a bëgg Sëriñ Babacar alim yaa ngi ñépp la jiin dëndi diine seeni gàllañ kenn desul ku ney rëkk naan yaay mbërum ti waawano ana soppay Sëriñ Babacar faju aajo gaaw na fa mbay ti su daqu gaaw na fa mbay laaj ko gaaya daan di ke mbay fee ca biir ti waawano kan moo ci gën a bëgg Sëriñ Babacar ñu ne Seex Alxaaji Abdul Aziz Si Maalik mu ne yéen soppay Sëriñ Babacar yi su ngeen bëggee texe àdduna texe àllaaxira dee leen bëri lu ngeen ziyaari Sëriñ Babacar ndax ziyaaratu woo indrum tumul fawza absiro زيارتها تنجي المريد من الشر إذا زرتم لا ترفعوا